asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar tey fas yéene ñëwaat ak yéen ci suñ programme bi ñu tuddee silsilatu taarifi Mame Mor Diarra Borom Cham càllal gi nga xam ne moom la ñu topp di ci xamle Mame Mor Diarra Borom Cham ci kàddu yu gàtt ngir nit ñi mën koo teewlu di ko mën a jàpp. tey war a nekk suñ ñaareelu numéro di deuxième numéro. Mame Mor Diarra Borom Cham waajuram di Mame Mor Anta Sali da ko dénkoon nijaayam ji tudd Sëriñ Bousso Bousso bokk ak waajuram bu jigéen ndey ak baay. sëñ Bousso moomu nag moo def ci Mame Mor Diarra lu ëpp ci xam-xam akub yar. waaye xam nañ ne Mame Diarra Bousso di waajuru jigéenu Mame Mor Diarra Borom Cham daana waxtaan ak moom lu bari moo rakkam ji Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul daa toog ak ñoom di leen waxtaan ak ñoom di leen yee ci doxinu mag ñu baax ñu fi jiitu woon. daana leen di faral di wax ne leen min dëbi saalixiina qiyaamu layli bokk na ci baaxub nit ñu njëkk ñu baax ña baaxoo woon nañ di taxaw guddi di jaamu yàlla. nga xam ne ca booba lañ tàmbalee taxaw guddi def ko seen yitte te booba sax xamaguñ dëgg-dëgg luy ak jaamu yàlla. waaye soññi gi leen ci soxna si doon soññi di toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom doonte ay ndaw lañ ci zaahir waaye di leen ci yee moo tax ñu mujj def ko seen yitte ca ba ñuy ndaw. ñu teel a jël yoonu njub ca bañ tàmbalee rek ndax nettali nañ ne sax daanañ taxaw jublu penku te doonte xamaguñ li ak jaamu yàlla dëgg waaye li leen Mame Diarra daa wax naan gaa yu baax yi dañoo baaxaw woon di taxaw guddi di naafile di jaamu yàlla rek taxoon na ñu tàmbali lool.